أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي أنت ربي وجودني بودادي فكسوني لجنة بمدادي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا الحمد لله وصلى بدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد وآله وصحبه ذوي النوال والي sëriñ Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér sëriñ Amdi Modou Menda yal na fi yàgg lool te wér waaye sëriñ Cheikh Jëmbu Fall yal na yàlla yokk leeram te taas ñu ciy barkeem mbokki téléspectateur Touba Allemagne TV mekk mbokki internet yu ñuy topp saa su ne ñu ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu waaye nag duñu commencé émission bi te ziare ñu borom barab bi muy Cheikh Sidi Diop waaye di ziar soxnaam su tedd sa soxna Karima soxnaam su tedd sa soxna May Fall ñu ngi koy ziare bu baax waaye di ziare soxna Maguette mi nga xamee ne dañuy yaatal ci barab bi waaye tamit émission bi ñu ngi koy amal concept émission bi nag mu ngi tudd Ila Touba Ila Touba nag ku ko dégg xam ne ñu ngi waajal màggal ndax weeru safar teru na te weeru safar bu teru rek ñëpp xel yëpp dem ci 18 safar kon Ila Touba seen émission waajal màggal la boo xamee ne dinañ ci am ay jotaay yu am solo yoo xam ne dinañ ko am ak borom xam-xam ci wàllu wu ne waaye biñ ginnaaw bu nu nuyoo waa Njaareem nag dañuy jàll ba ca kër gu magga foofa ca Dakar ñu nuyu ñoom ña fa nekk ñëpp soxna Ruba ak ñëpp rek mbokku taalibe yi ak ñañu bokkal liggéey ba yëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax waaye duma fàtte sëñ Lamine duma fàtte Seydou ak ñëpp rek ñi nga xamee ne ñoo nga ca kër ga di nag wax ne tey jii émission bi ñu ngi koy amalee fii ci Maxaarul Xuyuur émission bi foofu lañ koy amalee ñu koy wax daaray oto bi di ko amee fii ci studio groupe tey nag thème bi ni ma koy waxee rek mu nekk thème bu riche ñu ànd kook suñu xarit suñu oustaz muy oustaz Mor Thiam thème bi nag di sant ak Serigne Touba ku ne xam na ne baatu sant li muy ñëw ci xasida yi bari na muy ashukru ñu diggante sant suñu borom ak Serigne bi xéewal yi ko Serigne yàlla defal ñu nuyu nag oustaz Mor bu baax a baax wax ko mu nuyoo ko mbokki téléspectateur Touba Allemagne oustaz ziar nañ la. asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna Maymuna Bintul Xadim maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaare bu baax di nuyu itam noonu nga ko waxee waa télévision Touba Allemagne waaye itam ak internet yi te mooy ñu koy seetaan ci jumtukaayu xarale yi du ma baamtu ñi nga nuyu muy xalif généraux yi muy kilifa diine yi ak kilifa aada yi waaye di ziyaare waat barab bii nga xamante ni mooy Maxarul Xuyuur nekk fii ci Njaareem di barab bu sell Sëñ Tuubaa lenn ci ay jeexitalam nekk fi di nuyu ak a ziyaare baax noonu nga ko waxee Cheikh Sidi Diop nga xam ni ba ma ko xamee ba tey ci yëngu lu baax rek muy réew mi muy bitim réew loolu moo tax yàlla cërale ko fii lépp itam di ak cant di la sant bu baax di la gërëm ci yëngu gi ngay def ci lislaam ak ci sëriñ bi di nangu noonu di ziyaare bu baax waa Ndakaaru noonu nga ko waxee ñoom tam nekk foofu di liggéey di ziyaare bu baax tam sama sëriñ di soxna Karima ak soxna Maymuna di soxna yi sëriñ Sidi ak kii nga xamante ne moo ne ci kër gi tey di soxna Maguette waaye ziyaare suñu cameraman bi di Gora Diallo ci seen jotaay bii ñu tuddi Ila Touba waajal màggal kon ci gàttal rek ma delloo la kàddu gi ba ci kanam. jërëjëf oustaz ba tey émission bi mu ngi tudd Ila Touba di concept boo xamee ne dañ ko jëm ci waajal màggal ngeen ànd kook seen doom seen xarit soxna May Bintul Xadim ma dalal ci oustaz Mor Thiam oustaz ñu ñëw ci question bu njëkk sëriñ bi ak cant. macha allah jërëjëf soxna Maymuna sëriñ bi ak cant boo ko seetloo ñaari baat la ñaari moo la. sëriñ bi cant. kon may ma 2 minutes
ma wax dara ci sëñ bi may ma 2 minutes ma war a waxaat yeneen 2 minutes ci cant su ma noppee lënkale leen soo demee si ñi nga xam ne dañuy jàngale wax ci école yu mag yi dañu ni kenn amul sañ-sañu rek wax dara te présenté woo ko surtout bu amee ay mots yu différents yu ci nekk Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni benn naaru gànnaar waxoon na ko ne ko xarnu yëpp de di siècle yëpp baax nañ waaye sa siècle la gën ñu ne ko lu tax mu ni siècle bi nga ñëwee moo gën ci siècle naaru gànnaar waxoon na ko ne ko siècle yëpp de baax na waaye bi gën nag mooy siècle bi la yàlla indi yow Cheikhul Khadim loolu mooy lu wér loola tam laata naar ba di ko wax moo ko waxal boppam kon jëmm la joo nga xamante ni yàlla la soob mu def ko nii ma ko def may ko lii mu ko may te it may yooyu waxal na boppam ne liñ ci gisagut moo ëpp liñ ci gis liñ gisagut ci may te ëllëg lañ koy gis moo gën a kawe li ñu gisandi te kenn ku ne xam nga ni li ñu gis macha allah. kon ci gàttal rek kooku mooy sëñ bi cant mooy nit ku reconnaissant mooy nit koo xam ni dañ koo defal dara mu ni jërëjëf ci misaal sama dàll wu këpp rek nga romb fa kuppar ci ko dama ciy bég bi dama naan la merci. merci mooy li nga ma defal yëg naa ko ma bëgg a naan ndaali sori ma nga may ma ndox ma naan dama naan la jërëjëf mooy li nga ma defal bëgg naa ci ndax mëna lu ma ko woon sama bopp loolu soo demee ci littéraire yi te mooy ñiy jàngaleel langue arabe définition boobu lañ jox cant kon sant mooy nit koy nangu loo ko defal loolu mënuloo ko sa bopp te fi ne ki la ku përcil aw daal loolu mënuloo ko woon sa bopp ne kon nga defal ko sa bopp ki la jottali ci dox nga naan ci ndaali mbaa ci frigo bi soo ko mënee defaloo ko sa bopp kon moom mi la ko defal yeyoon na cant nag foo ko fekk mooy nit koo xamante ni da nga xamut noo koy def ëmoo loo ko defal mënoo koo fay nga ne ko jërëjëf loolu mbooleem littéraire yi ñuy jàngale làkku arab loolu la ñu définir lan mooy cant kon leeral naa tuuti ci sëriñ bi leeral naa tuuti ci cant Sëñ Tuubaa nag soxna ma yàlla da ko defal nee na moom li tax muy sant yàlla li tax mu di ko sant mooy yàlla da koo jagleel lu mu jagleelul kenn ba yàlla bindee aadama ba ci ki yàlla mujj bind xaw ma nag kan la ki yàlla bëgg bind donte xam naa moom ki mu njëkk bind ci histoire waaye ki mu mujj bind xaw ma gisaguñ koo xam ni dañ koo jagleel mu doon liggéeykatu yonent bi dañ ko koo jagleel dañ ko ni yow yaay xadiimu rasul moo tax soo demee ci xasida jës bu ma nga naan chakartuhu is xassani bi xidmatil maahi sani saa xidmatin fi alani lahu wa fakka wala dafa mel ni dañ ko ni sëñ bi yow lu tax ngay sant mu ne man damaa war a sant ndax dañ maa jagleel may liggéeykatu yonent bi ay nit bëggoon nañ ko te amuñu ko ay nit sàkkoon nañ ko te joxuñu leen ko ay nit daan nañ ci dox waaye tudduñu woon xadimu rasul donte nag ci histoire amoon na ku nekkoon kër yonent bi daan baleeka raxas doon koo xam ni ñuy jàppee am mbindaan mbaa ni ñuy jàppee ab booy buy liggéey ci kër moom loolu la woon da daan liggéey bu weer dee ñu fay ko ñu koy wooyee xaadimu rasul bokkut ak nag xaadimu rasul mii di doomi Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara liggéey yi ni bokkut ndax kee dañ ko daan fay weer kii nag nee na man bëgguma si yonent bi sallallahu alayhi wasallam fay moor li ma bëgg rek mooy mu boole ma ci boppam may moom muy man beneen bi ci des sax mooy bëgguma weer wi di tegu ci sama loxo di nuru xaalis ndax li ma bëgg nit ñi xaalis mënu ko te mooy génne leen ci ay jafe-jafe dugal leen ci ay yomb-yomb génne leen ci lu naqari dugal leen ci lu neex jële leen ci ay tartar dugal leen ci ay lu baax jële leen tam ci ay musiba dugal leen ci aw yiw loolu nag di liggéey par weer ñu fay la loolu mënu ko surtout moom ñi aju ci moom nga xamante ni bu sa bopp xasee jëm kaw say tànk jëm suuf boole na la ci boppam yellante kon ngay leneen soo doonee leneen bokk feneen it dana la wormaal ngir li ngay nit soo doonee jullit nag mu def la ni mu def boppam dégg nga waxam ju siiw ja fala tuaatu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah
képp ku boppam jëm koy tànkam jëm suuf ngir jullit bu leen noonoo moom na ngeen jàpp ni seen mbokka na ngeen ko yéene li ngeen yéene seen bopp na ngeen ko defal li ngeen di defal seen bopp léegi nag ndax ma ngay jaamu yàlla ndax jaamu ko loolu seen yoon nekku ci waaye bu xasee di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah def leen ko ne seen bopp kon ci gàttal mooy Sëñ Tuubaa ak cant mooy li tax muy sant suñ borom mooy yàlla da ko jagleel muy liggéeyaa ko nu yonent bi te soo gisee ci xaside yi bari na loolu looy gis xaadimu rasul mais bari na tam looy gis xadiimu rasul te sax baatu xaadimu rasul ci xasidaam yi ci yi ma ci gis ndax gisuma yëpp te it foog naa ni ñu gis yëpp it bariwul bis bu set ngay gis gu bees néewaana loo cee gis baatu xaadimu rasul li ëpp ci li ngay gis rek mooy xadiim xadim nag ak xaadim fi nu wuutee tuuti ci wàllu làkku arab mooy xaadim mooy nit koo xam ni mën nay liggéey tey su wàcc jotee mu wàcc xadim nag mooy koo xamante ni même bu nu wanee ginnaaw fam ne ma nga fay liggéey moo gën a foor waaw moo tax am na fu mu naan kataba rabbi annanil abdul xadim lahu wali nabi wa xidmati tadu yàlla moo ma ni yow sama jaam nga tey liggéeyaa ko nu yonent bi daane nag liggéey googu ma koy liggéey nag day sax ba faaw waaw même bu ñu demee ba ñi jëlee nañ ma fii wala jóge naa fi ci zahir si lay doon waaye ba tey baatin bi fu ma ne maa ngi suñu borom loola feeñ na foofu beneen bi ci des sax mooy ci yoonu géej gi da ngay gis fam naan allamani rahmaanu fi safina bi annani xadiimu sil madina foofu tam xadiimu la jëfandikoo yooyu yëpp nag li tax mu di ko jëfandikoo day delluwaat ci suñu borom ci cant gu muy sant suñu borom ci lim def yone Sëñ Tuubaa di liggéeyaa ko yonent bi mooy ak yëngoom akuk dalam yëpp mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee xëcc dara ci liggéeyal yonent bi la koy xëcc su dee jañ dara ci liggéeyal yonent bi la koy jañ daf'i wa jalbi xidmati haadil amin maa al amini wal amini laa amin nee na bu ma dee soxla aw yiw duma ko ñaan lu ji fenn duma ko wuti fenn damay ne ci yonent bi rek waaye bu loraange amee ci man bu dee dana am ci man ba ma koy dàq duma ko ñaan lu ji fenn duma ko wuti fenn damay ne ci yonent bi waaye nag nekk gi ma nekk ci yonent bi maa ak Seydina Jibril la ci ànd ak moom salaa sallam te li ma wax du ay demalanteeg fekk leen ma al amini wal aminu laa amin kon pour delloo la kàddu gi mooy Sëñ Tuubaa cant sañ na ko sañ nay sant fu mu toll ndax dañ koo defal lu ñu defalul kenn ku ñu defal lu ñu defalul kenn nag sag yëngoog sag dal lépp da ngaa war di sant bu ñu la gisee da ngaa war di sant bu ñu la gisul tit da ngaa war di sant te amul sikki ci ni Sëñ Tuubaa dëgg la 1927 jël nañ jëmmam ju sell ji yóbbu Tuubaa waaye moom xamaloon na ñëpp ne leen du ma fi jóg loolu it sëñ Musaa Ka wolofal ko gis naa mu naan saaroo gi man du faatu man Bàmba daay tuxu di dem fu yaatu loolu mooy la mu waxoon ni man yàlla musal na ma ci du ma fi jóg Oustaz ñu ñëw ci xeetu cant yi ndax cant ci bu ñu la tegee lu neex comme ni mu koy waxee waaye cant ci bu amee lu la naqari te sëriñ bi gis na ne ay nattu bari na ci te teewut muy sant. jërëjëf yow nag sa laaj bi dinaa la ci neexal daa am solo gis nga soo demee ci ulamaaw tasawuf te mooy ñuy jàngale suffisme te Sëñ Tuubaa moom ci moom la tasawuf tàmbalee ci moom la yem indi na ko ci ay téeréem mu lay na sudur munawwir sudur boroom xam-xam te indi nañ anwaa sukkur yi muy li nga waxee te cant yi gis nga nitu kese yi ñoom bu ñu amee lu neex la ñuy sant suñu amee soxna mu am doom ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin waaye bu ñu amee soxna te amul doom mën naa am ñu xalaat leneen wala ñu gisa neneen bu doom ji dikkee dellu te mën naa am ñu xalaati neneen wala ñu gisa neneen loolu mooy niti kese yi bu fekkee ni Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne nag moom dañ koy génne ci nit ñi su may dañ koy génne ci nit ñi jubluwuma ci nitu nit kay nit a tax mu am lim am man lim man ndax bu génnoon ci cadre nit doon malaaka mbaa doon leneen lu mu am du ko jomb waaye day nit koo nga xamante ni li ñëpp yor na ko muy mi ngi ki tànk mi ngi ki loxo mi ngi bopp mi ngi lépp waaye soo dee jël nit ñi ak di wàññi nit ñi ak di mele nit ñi da nga koy jël moom teg ne ndax daa am leneen lu yàlla dëxañ ci moom lu mu doxañu ci nit des la yonent bi saa sana waxoon ni nit laa
waaye fi ma wuteeg nit ñi mooy yàlla daf may yónnee Seydina Jibril mu may indil wax yu te mooy révélation foofu rek laa wuteeg ñëpp waaye bu loolu jàllee nit laa comme yëpp. Sëñ Tuubaa fi mu wutee ak ñu baree bari mooy moom ci ay metit ak i tartar ak i jafe-jafe ci lay gën a mën a sant suñu borom ci ay metit ak i tartar ak i jafe-jafe ci lay gën a mën a sant suñu borom. foofu nag cantam du yem ak cantu koo xamante ni bi mu neex nga sant maanaam santu ki nga xamante ni bi mu ñàkkee la sant du bokk ak cantu koo xam ne bi mu amee la sant kii nga xamante ni dañ ko ni kër gi yaa ko moom. duggal caabi jaa ngi nii mu ni alhamdulillahi rabbil alamin du bokk ak ki nga xamante ni kër gi daa lakk ña ca nekkoon ñëpp lakk bagaasam yëpp la mu ni alhamdulillahi rabbil alamin te muy dëgg. léeg-léeg na nga gis cant goo nga xam ne borom daa ñàkk pexe mooy gis na ni lii ñàkk na ko mënatu cee jot mu daal di sant di wane ni lii lépp yàlla la waaye cant du nekk du doon loo xamante ni nit ki da koy wax ci làmmiñam day bàyyi ko ci ab xolam. ba bu noppee nag làmmiñ ñu wax ca lam ca mën a wax cër yi daal di koy jëfe nga gis ni Sëñ Tuubaa yàlla da koo dimbali naka mu jóg rek moom cant di yëfam rum naa sukuur alladi bil kaafi wa nuuni maa shaa yafalu min baadin wa maknuun fu ma toll de bu ngeen ko yëgee bu ngeen ko yëgut maa ngi ne ci yàlla rek te duma ci jóg yàlla mi nga xamante ni léppam mi ngi ko teg ci kaaf ak nuun te mooy kun yàlla mi nga xamante ni xam na lépp lu nëbbu ak lu feeñ Sëñ Tuubaa naka mu jóg rek daal di jël sant nag def na ko ci làmmiñam fu neex ak fu naqari cant def na ko ci xolom fu neex ak fu naqari cant def na ko ci ay cëram fu neex ak fu naqari te li ëpp ci ak cantam mooy bi mu nekkee ci géej gi moo tax xasiid ak sukuru goo gis ñaare wala muy bind di jëfandikoo baatu sub sant li ëpp ci liggéeyu géej gi la foofa nga xamante ni bu doon ñeneen ñi ñoom dañuy découragé mbaa boog ñu waxee neneen waaye moom li ëpp ci ak dundam surtout li ëpp ci ak mbindam ci géej gi sant fu mu bind ñaara rek sant fu mu bind ñaara rek delluwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli ak sëlmal ci moom moo tax li nga wax léegi ci ni xeeti cant yi am na ñoo xamante ni dañuy sant ci lu neex bu amee am ñoo xam ne dañuy sant ci lu naqari bu amee am ñoo xamante ni dañuy sant ci buñ ñàkkee Sëñ Tuubaa nag yàlla da ko dimbali moom xàmmeewut lu neex ak lu naqari lu mën a ñëw rek day jàpp ni ci yàlla la jóge bu ko defee mu daal di ciy sant gis ni mënoon naa bañ a am ndax yàlla dara du waru gar ca moom maanaam yàlla amoo sañ-sañ ni lii war na ko lu mu def rek da koo soob fa'aalun limaa yurid isa arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun su bëggee amal dara danaan loola amal moom waaye nit nga sañ ni defal nangam mu def ko waaye yàlla kenn sañu ko ni defal nangam lu mu defit da koo soob kon foofa la teg tànkam moom sëriñ bi ba gis ni ginnaaw yàlla lu mu def da koo soob def gi mu ñu def aadama doomu aadama da koo soob ñeneen ñi def gi mu leen def mala da koo soob foofa la tàmbalee moom di sant dundam gépp da koo sant gis nga xasidaam yu bare bari yi tàmbalee ci alhamdu wa sukkur gis nga xasida jës bu alhamdulil haqqil mubin foofa askuru sa harsil majid sukkuran yu laaxil majid nga gis ni tey sant ci làmmiñam moom ba ñëpp xam ne mi ngi sant ci làmmiñam mais avant làmmiñ bi xol bi mooy njëkk di sant waaw gis nga xasida rafihu shakuru nga xamante ni ay mbind la yoo xamante ni day wane ni man fii laa ne su ngeen ma fi tegee fi laa ne bu ngeen ma fi tegul fa laa ne kon cant ñu bare bari buñ ko dee def day fekk ñu am lu neex di ca sant waaye Sëñ Tuubaa moom xàmmeewut faf lu neex ak lu naqari moom waxtu jot rek day sant ndax gis ni ki ko bind moo yeyoo sant ki ko bind di sunu borom tabaaraka wa taala moo yeyoo sant ki yeyoo sant nag bul nekk ba am lu neex door koo sant soo amee lu naqari décourage waaye nga am ak nga ñàkk lépp doo ko war a sant loolu nag fu mu raw rek ci la rawe waaw ku mu raw rek ci nit yàlla yi ku mu raw rek fu mu la rawe mooy loolu mooy nangu lool ab dogal xàmmewul bu neex ba xàmmewul bu naqari lu ñëw rek day xam ni xadru rabbi ci dogalub sama borom la bàyyi ko mu daal di cay am satisfaction loola nag day dem ba wëlbatiku doon xéewal bu mu xéewlu kon ci gàttal rek mooy xeeti cant yi bari na lool waaye sëñ bi moom ak cantam mooy ci fi mu gën a tare gën a mettee fi lay sant moo tax it lu mës a dugg rek am na ca ndam waaw mu mel ni nattu yu bari dal na ko comme ni ñu koy waxee te ci nattu yooyu ci lay sante waaye nag ginnaaw ba ko nattu yi dalee mu ñëw nag suñ borom teggil ko nattu yi oustaz est-ce que jàppoo woon ne ca bis ba nattu ya teggee ko ci doomu aadama bu doon ñun simple ci lañ war a sante
ci lañ war a màggale màggal bi nga xam ne ci lañ jëm muy 18 safar incha allah. waaw xam nga. darul def dara moom te tegu ko ci ndigal. laa tafalu shay'an bi ghayri isni fal isnu shartun fii xabuli sha'ni. Sëñ Tuubaa ni mu mel te muy tënku ci ndigal du def mukk lu yonent bi àndut du def mukk lu yonent bi yëgut. moo tax mënut a def te amul ndigal. te it moom yonent bi lay déglu te yonent bi yàlla lay déglu ndax moom yàllaa ko jàpp boole ko yonent bi ne ko loo bëgg jaare ko ci kii mu ñëw fi man ma wax ak yow. donte demoon na nag bu mujj gi yàlla ne ko maa la boole woon ak yonent bi ubbil naa la it sama bopp loolu mooy dallani yàllaahu alallaahi bila taxaruri waxuma yi taxabala ndax dallani yi daa bari lool am na ci boo xamante ni dafay wax ni yàlla moo ma ne yonent baa ngi nii dem ba ci biir mu ne yàlla moo ma ne faf maa ngi nii lu ci nekk ab étape la kon amul moom du sañ daa nga koy tuub def dara te mu ci ndigal moo tax bi nga xamante ni yëf yi teg ko ne ci saasa rek du daal di mën a sant ndax amagul daal di du daal di mën a màggal ndax amagul ndigaloon màggal tey yëf yi jeexewul ci bi mu jógee ci géej gi ñibbisi yëf yi ñëw na njaareem ba am fi juróom-ñeenti at yëf yi door a jeex kon bi mu ñëwee Sénégal fu ne mu dem fa ndax gànnaar la ndax jeewal la ndax Sanusi la ndax fu mu mën a dem taxul ba tey tërëwul ba tey mi ngi ci liggéey bi dafa mel ne dafa am alxitma albahriya ak alxitma albarriya liggéeyu géej gi ak liggéeyu jéeri ji moo tax soo demee sëñ Moussa Ka am na wolofal bu mu def ci géej gi am na wolofal bu mu def ci jéeri ji soxna May dinaay bëgg lool nag sama mbokk yi gëstu sëñ bi ñuy gëstu jéeri ji lu doy waar la ci sama morom yi nga xamee ne seen olof leerul jéeri ji mooy suuf si mooy suuf si waaw jéeri ji mooy suuf si mooy tres muy lépp loo xamante ni daa aju ci suuf si rek géej gi nag moom mooy bi mu demee Conakry Mayomba Grand Bassam foofu mooy liggéeyu géej gi mooy alxaybatul bahriya waaye ni mu amee alxaybatul bahriya noonu la amee alxidmatu albarriya ndax Sëñ Tuubaa ñibbisiwul 1902 rek ñëw njaareem ndax boobu liggéey bi des na dafa am benn côté boo xamante ni marxala bahriya la muy liggéeyu géej gi am al marxala al barriya muy liggéeyu jéeri ji ñëw na fu ne mu dem fa 1902 ba 1912 mu door a ñëw nag njaareem bu ñu defee ne bi mu ñëwee njaareem liggéey bi jeex na mu war fee toog juróom-ñeenti at muy li ñuy wax talsasin mooy juróom-ñeenti ati njaareem foofu nag la liggéey bi jeexee foofu nag ba mu jeexee la door a am ndigal lu jóge ci yàlla jaar ci yonent bi ñëw ci moom ne ko nag léegi nattu yeeg coono yeeg lépp jeex loolu lépp nit xamoon na ko ndax Sëñ Tuubaa mooy koo nga xamante ni bi muy dugg ci liggéey bi nee nañ ko boo ci duggee lii nga ci amee teel naa gisug payam xam ne it kañ lañ ko koy fay xam ne it bu ko fayee ñi ciy jariñoo ñëpp te ñi ciy jariñoo ñëpp mooy képp ku doonub jullit ak foo mën a ne te yàlla rek di sa borom yonent bi di sa yonent dëggal ba muy jóge ci géej gi di ñibbisi ijaal rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'i xalqi niiraana yow yàlla rekk waaye maa ngi nii kat liggéeyu géej gi jeex na ba maa ngi dellu waaye yàlla na nga ma defal sama dellu di pajug aajo képp ku boppam jëm ko ay tànkam jëm suuf waxut ilal muslimina waxut ilal muridina dañuy ijaal rujuu'i ila xawmi alxawmu ci làkku arab mooy ay nit yoo xamante ni yéen a bokk bëgg-bëgg bokk pas-pas ndax nag jublu nañ la ndax jubluwuñ la déedéet ndax ay jullit lañ yoo xam ne yéen a bokk fu ngeen di siyaar mbaa yéen a bokk fu ngeen di masla waaye lu mën a xew moom ñu ngi kennal yàlla waaye itam ñu ngi topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na sax yeneen i jàngalekat yi luwa yoo xam ne nee nañ xaw ma mooy képp koo xamante ni rek li ne ci nit nee na ci moom am na bopp ami tànk ami loxo su gëmee su gëmut su baaxee su baaxut am na ñu wax loolu waaye moom bi muy ñëw noonu la wax man yow yàlla maa ngi lay ñaan sama ñibbi ci réew ma ginnaaw bi liggéeyu géej gi matee yàlla nay texeeg yàlla nay saafara yàlla nay teraange yàlla nay dugguk àjjana képp ku boppam jëm koy tànkam jëm suuf kooku nag ki ko war a am soxna May du doon koo xamante ni cim réewam lay nekk du doon koo xamante ni bu neexee mu wane ni neex na bu naqaree mu découragé kooku nit lay doon koo xamante ni day dal lool day tey lool day mën a muñ lool day sawar lool day xam lool mboolem yu yiw yëpp day daje ci moom te mboolem safaan du daje ci moom tey du am ku mu àndal ndax bu amee ku mu àndal boo liggéey mu séddoog moom liggéey ba tey bu ma àndoon ak yow di sëkk fii mbaa may roñ mool yi
bu ñu la fayee juróom fay mu juróom waaye bu dee man sël bu ñuy fay man dong la moo tax amul kenn koo nga xamante ni àndoon na ak moom ci liggéey bi ku dul ñi yàlla ak yonent bi ak alquran ak ahlu badrin rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hiina ak ñii daal laa àndaloon te ñii nag li tax ma àndoon ak ñoom dañ ma doon sécuriser ak di ma xamal ni loo dugg rek da nga ci génn kon mënoon naa sant ca saasa ba liggéey ba jeexee waaye fokk mu xaar bañ ko ne santal ndax moom ci ndigal lay dox looloo tax bi mu ñëwee njaareem ba am fii 9 ans mu am ndigal nag ci bis ni ki tey coono bi géej gi jeex na coono jéeri ji jeex na léegi sant rek moo fi des donte nag cant googu da ko fësal rek woo ci ñëpp waaye moom ba mu gënee àddina ba bi ni ñu ko noppee gis musta deñ di sant waaye nag cant gi da ko boolewaale tam ak ñuy jàng alxuraan cant la ñuy joxe aw ñam cant la waaye tam ñuy kontaan ci demuk liggéey bi ak bi liggéey bi mate xam nga ko ci sa biir wax nit ñu bare bari bu ñuy dugg ci dara duñ ci mën a waxagun lu wóor ndax xamuñu lu ñuy mujje waaye moom bi muy dugg la xam ne dana mi ngi dem te mi ngi ñëw te dana am résultat ndax li tax mooy am résultat bi muy dem du woon moom dong daa am ñu mu ànd te ñooñu ko ànd ak ñoom sam xel war naa dal sa xol war naa sedd te ñu ngi lay ànd ak yow te fu mu jëm rek yàlla mi ngi àndoon ak moom fu mu jëm tam yonent baa ngi ci wetam fu mu jëm it mi ngi ak alxuraan waaye fi mu jëm mi ngi ak asmaa ahlu badrin yi nga xamante ni am nañ ngërëmal yàlla kooku nag fu mu mën a jëm lu mu xat-xat lu mu metti dana ñëwaat ak jàmm ak soxna yaayam ju sell ji itam nga xam mooy soxna Jaara nga amu sikki ci ni am na ngërëmal yàlla am na ngërëmal borom kër waaw da ngay seet li sëñ Moussa Ka wax ci biñ indee sëñ Tuubaa ndakaaru ñaari guddi ndakaaru yooyu waaw biñ ko dugalee ca néeg bu lëndëm boobee nee na gis na fa yonent bi saa sallam ñu waxante fa loo xam ni kenn du ko xam waaye nee na gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara ñaax mooy naan ko gisagoo dara de des na de nee na mu gën a góorgóorlu rek waaw waaye jàng gam fa jàng saaru Baqara ak Imraan la Seydina Jibril ñëwee tijj néeg muy ñaari guddi Ndakaar yooyu nga xamante ni foofu dong lañ mos a dégg Sëñ Tuubaa ne bu ma doon koy fayu dinaa fayoo tubaab yi ci lii ñu ma defoon ci biñ ma tëjee ci Ndakaaru ak yi ñu ma fa tëjee musuma daj lu metti lu ma fàttaliku lu gën a metti bi ma nekkee Ndakaaru fanaan fa ida dakartu dhalika al mabita wa dhalika al amira wa thubuta taarat ila jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil ma nee na ay su ma toogee ba sama xel dem ci ñaari guddi Ndakaaru ak fañ ma tëraloon ak fañ ma dugaloon nee na damay daal di bëgg rek wuti ay xeej wuti ay jumtukaay ñëw fay ak ñoom waaye su ma ko naree rek yàlla ne ma déet xanaa du yow laa waxaloon ba nga ni ma doo fayu doo découragé doo ñaanal nitum safaan nee na ma daal di dal jërëjëf Oustaz Mor leeral bi am na solo ba tey mbokki internet Touba Allemagne TV yéen a ngi ci seen émission Ila Touba ñi waajal màggal gi ndax safar teru na ma ànd kooku Oustaz Mor Thiam waxtaan wi am na solo waaye nag li ñu dese ci waxtu bariwut comme ni ñu koy waxee li duuf ci cin li xajandoo li duuf ci nag bi xajandoowut ci cin li dañuy wax Oustaz rek ci wàllum sant ak yàlla ndax yàlla moo ne sant leen ma dolli leen màggal gësëñ ba màggaloon ak màggal gu ren màggal gi chaque année muy gën di yokk ñu gën ne woon leen li ñuy sant yàlla suñ borom bu ñu gisee ne mu ngi dolli noo ñu koy misaale waaw wax naa léegi ci bi may door ne Sëñ Tuubaa def ni kulliyati mujizatan taaxarat wala kulliyati mujizatun taaxarat wa xayru xayraatit la dayka duxirat Sëñ Tuubaa léeg-léeg nga dégg wala fi naan te amul tànki am na nuñ koy waxee amul tànki ginnaaw tànki kanam la am loolu moo ko waxal boppam nee na lu ngeen gis ci man kéemtaan lu ngeen gis ci man la des fa yàllaa ko ëpp yiw wu ngeen gisandi ci man am na weneen yiw woo xamante ni ñëwagul ndax fii du sax te kuy denc da ngay dencal ëllëg ndax moom fii dafee jaaroon nag waaye leneen lu ko yàlla dencal ngir njaboot gi moo ne njaboot gi nag mooy julli ñëpp ma nga fa suñu borom la day ka doxira moo tax mu ne yàlla sama lépp daal def nga ko kéemtaan rek def nga ko miracle waaye nag day miracle bu yeex a ñëw moo tax léegi bi may tam ma ne ma naar ba neewoon na ko yow de li tax nga gën ñëpp li tax sa siècle gën siècle yëpp siècle bi nga mujj ñëw moo gën ci siècle yi ndax yaa tax siècle yi gën
moo tax loolu la macha allah. beneen bi ci des sam ci li nga wax léegi mooy. bu fekkee ni màggalug daaw gi day nuroog gu ren gi. mooy ku ko def day nitu kese moom ñëpp dañuy daal di yem. su fekkee ni màggalug ren gi day nuroog gu déwén ga. day mel ne kon léegi benn waay la rek mais nit koo xam ne li muy def ci ndigal la ko teg. te kenn mësu koo gis mu def safaan. waxal na boppam ci ni ba ma yàlla bindee ba fii ñu ma noppee gisee mësumaa def lu mu naan ma li nga def ëpp na. mbaa li nga wax ëpp na. kooku kon tayam ju nekk day gën a neex. démbam. waaye démb subam ju ne day gën a neex tayam. te loolu moo ko wax kon màggal gi day yokk ndax li tax mooy muy yokk mooy ndigal la ci am. màggal gi nag soxna may ci gàttal dem beeg dikk beeg wax jeeg añ beeg reer bi lu mu ci mën a doon. mooy ak cant la. ak cant la. waaw cant la goo nga xamante ni daa dem ba mel ne lu ci lott moom. ngir li ko yàlla defal ni mu rëy. mu daane léegi nag bi ma nekkee ci géej gi nag man dong la woon nag. li cant gi néew man dong la woon. waaye dem naa ba liggéeyub géej gi jeex liggéeyub jéeri ji jeex ma ñëw njaareem am fi juróom-ñeenti at. sama borom wax yonent bi ne ko nane ma. lépp mat na li ci des nag mooy di sant bi aljanna. moo tax li des ci àdduna doo gisaat ku dem ci géej gi di liggéey. waaw doo ko gisaat. meneen Xaadimu Rasuul mu ñëwaat ak fu mu mën a jóge mel ne sunu waa ji demaat ci géej gi di liggéey amaat fi li mu fi amoon ci ay at ñëwaat ci jéeri ji di liggéey def lu mel ne li mu def loolu faat na. loolu faat na. waaw li lay xamal ni bisub tey bii ñu nekk tey di def émission bi. dootu ñëwati ci àddina beneen bis bu ñëwaat beneen la waaye du ñëwaat. kon loolu moo tax at mu ne dafay gën a kawe gën a xéewale at ma weesu ndax li ko def mooy ay misaalal luy wane ne yàlla nangul na Sëñ Tuubaa. nit nag bu dee def dara yàlla nangul ko bis bi mu ko def tey day gën a neex bu démb ba gën a yaatu. waaye bu suba itam day gën a neex bu tey bi gën a yaatu. kon màggal gi noonu rek la war a mel. waaw jërëjëf Oustaz Mor dama lay jox nga tàggoo te bala ngaa tàggoo nga ñaaxaaleel ma sama mbokku xale yi muy jigéen muy góor nga xam ne dañoo jàpp ne mbir mi ay caaxaan la te sëriñ bi moom fowluwut kon nga joxal ma rek yóbbal boo xam ne tout tànk yi ndax ñoo ëpp ci sëriñ bi fi mu ne dañ koy laytaayoo waale dem Ila Touba incha allah. ok jërëjëf soxna May sant naa la baax. sant itam téléspectateurs yi. Touba Allemagne. sant itam internet yi muy ñu koy seetaan ci jumtukaay xarale yi. sant itam Sidi Diop nga xam ne lii lépp gannaaw yàlla moom la ak ñi mu ko seqal ci réew mi ak bitim réew ak suñu cameraman bi di Gora Diallo. gis nga li ngay wax nii ne nañu bàyyi xel jigéen ñi ak góor ñi muy ndaw ñi. soxna May li fee xale yi jàngiwul. mbir mu ñëw am po lañ koy teg. waaw xaw ma dégg nga am déet. li fee xale yi jàngiwul. mbir mu ñëw am po lañ koy teg ak i phénomène. jàngi rek. moo koy faj. dégguñu Sëñ Muntaxa wax jigéen ñi bàyyi leen col gi ngeen di col. Sëñ Muntaxa terewu ko. l'islam moo tere. ni góor nay sol yëfi góor jigéen di sol yëfi jigéen. loolu nag ku jàngoon mbindum Sëñ Tuubaa. doo toog ba Sëñ Muntaxa di la ko gàtt. ndax da ngay xam ne Sëñ Muntaxa terewu ko diglewu ko yëfi yàlla la. kon pour dellu si waat ci ñëpp yaru ñëpp xamaat li nu am force ñu jàngi te Sëñ Tuubaa kat waxoon nañu ko de neewoon nañu yéen gone yu jigéen yi ak yéen gone yu góor yi bu ngeen bañee gàcce ëllëg na ngeen dem jàngi yaa maxshara shubaani in xiftumoo xajal fa xaddimu taalluman ala amal waaw bu ëllëgee bu ngeen bañee ñu di leen digal te ñi leen di digal waruñu leen di digal wala ñu leen di tere te ñi leen di tere waruñu leen a tere da ngeen di dem jàngi su ngeen jàngee ba xam da ngeen xam lu ñu war a def ngeen koy def lu ñu warta def ngeen moytu kon il faut xale yi jàngi lu ko mooy jaamu yàlla gu ñëw phénomène lañ koy teg mbumbaay lañ koy teg ampo lañ koy teg te nag loo mën a dégg jàng li tax mu neex mooy saa boo ñëwee ba def jot da ngay defal sa bopp te doo dem laaj kenn kon ñooñu loolu laa leen di yónni ab yóbbal ci mooy nañ jàng Sëñ Tuubaa kër yëngoom gépp ak dalam gépp mooy jàng rek jàng rek jërëjëf Oustaz Mor jaajëfal nañ la bu baax comme niñ koy waxee laka sukkulan wa jërëjëfoo merci kon mbokki téléspectateur Touba Allemagne TV fii waxtu wi dañoo xoj fii la ñuy daggee jotaay bi waaye nag di dellu rek di waxaat ne Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Rahima Fall waaye namit di ñaanal borom barab bi nga xam ne mënoon na fee def leneen
ñun mu def fi lii macha allah ku gis xasida yi ci suñu ginnaaw nga xam ne ku ko wormaal la macha allah fu bërëb boo xamee ne lépp tarkaal la rek muy Cheikh Sidi Diop yal na ko yàlla yokk ndax moom kat liggéeykatu Serigne Touba la waaye namit di ñaanal ñëpp ñi nga xamee ne ñu ngi jàpp ci Touba Allemagne TV waaye tamit ñëpp ñi nga xamee ne ñu ngi jàppale soxna May Bintul Xadim du ñàkk ñu remercier ñoo xamee ne dañ ñuy topp di ñu déglu waaye di ñu joyanti comme ni ñu koy waxee waaye di ziar ñëpp ñi nga xamee ne tamit dañuy message ñu ngi gis lépp mënuñoo lim ndax suñu limee dañuy juum wala ñu fàtte waaye képp koo xamee ne mu ngi ñuy topp rek ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfalaat am équipe Touba Allemagne TV Lamine soxna Rubba ñu ngi koy ziare bu baax soxna Serigne Seydou ñu ngi koy ziar bu baax waaye Serigne Gora Maam Faati dem yi tamit ñu ngi koy ziare soxna Maam Faati ñu ngi koy ziar bu baax di ko warbaal di ko xaar ci màggal gi waaye tamit di ziare Gora soxna jaara bu baax a baax a baax a baax ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax waaye tamit di ziar góoram mi nga xamee ne moom macha allah li may wax rek lu fi leer mooma kon fii la ñuy wàccee suñuy jataay waaye nag du ñu wax ba yeggal te jaajëfaluñu ki nga xamee ne moom laa wax ne moo def collection màggal gi di Maam Thierno Niang Maam Thierno Niang nag mu ngi fii ci marché Ndoumbé Diop fi ñuy jaayee cere yi fa la Maam Thierno Niang nekk numéro téléphone am 247 0001 Maam Thierno Niang ci marché Ndoumbé Diop numéro téléphone am 247 0001 moom moo jaar ci laxasaay bi gis nga xale yi bëgg nañu laxasaay te yiw na nag macha allah ànd nag yére yi soxna kon nañ bàyyi caay yeeg noonu kon di waxaat alhamdulillahi wasalla bada alallazi bihi lana huda bada seydina muhammadin wa ali wa sahbihi zawina wali wali ba beneen jataay ak beneen kàngam insha allah anta rabbi wa budani bi widadi